الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne ok tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret nopp waaye secret nopp bu efficace secret nopp bu yéeme lool mi ngi nii te secret nopp la goo xam ne nuuraani wi la maanaam alxuraan la secret nopp bu leer nañ ñi la képp koo xam ne yàlla te maanaam teewlu nga ko bu baax te def ko ñi ñu koy wax incha allah rabbi di nga ci gis di nga gis résultat yi ci lu gaaw a gaaw waaye bari ñu gën a sori rek ñu def fàttali bu gàtt ci mbokk yi nga xam ne dañuy faral di def noob ku ñu gis rek jéem koy seen ñu moytuloo leen bu baax ndax mbokk yi noob day dafay lu dangereux lool te bari na ñoo xam ne bépp noob goo xam ne gis nañ ko dinañ ko jéem a iseen doonte nag amuñu ci aajo waaye képp koo xam ne da ngay def noob ngir fo wala ay caaxaan maa ngi lay ragalloo di la moytuloo bu baax nga bàyyi ko ndax bari na conséquences yoo xam ne mi ngi ci conséquences yi ba ci jiitu mooy dafay waral bopp buy metti boo xam ne pour mu faju dina jafe lool ndax noob kenn ku nekk nga koy def doomu aadama yi nag seeni capacité yamut man nga def ko koo xam ne moo la ëpp bopp boobaa conséquences yi mën na métti lool ci yow beneen bi si toppaat mooy képp koo xam ne da ngay faral di def noob goo gis rek def ko li muy waral mooy ak maanaam ak ñàkk bare na nit lu muy jàmbat naan dañ maa liggéey ak dama nangam fekk ne di isin ay noob ak yooyu rek mooy li ko waral moo tax képp koo xam ne da nga koy faral di def lu bari maa ngi lay moytuloo maa ngi lay ragalloo maa ngi lay wax nga bàyyi ko bi ci mujj mooy koo xam ne da nga koy faral di def mën na waral sax gàtt fan képp ku koy faral di def daal moytu ko bu baax noob boo koy def ko ci aajo mooy kii da ngeen da nekk te am projet de mariage nga koy def ngir yàlla gën a rataxal seen diggante loolu lu baax la kii sa soxna la da ngeen am jafe-jafe dafa bari nga di ko def ngir jafe-jafe yi dañ loolu lu baax la kii sa waajur la wala sa xarit li ngeen am jafe-jafe dafa bari nga bëgg mu dañ loolu lu baax la waaye yu dul yi képp koo xam ne da nga koy def maa ngi lay moytuloo nga bàyyi ko ginnaaw loolu ñu def ñuy wax ne mbokk yi nga xam ne dañuy soog a ñëw te topp suñuy vidéo koo xam ne abonné gul rek nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di tax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allahu rabbi di nga ci jot ci lu gaaw a gaaw
xanaa ñu def fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko ndax day garab gu bari njariñ lool mbokk yi. garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax. mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax. mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko ndax garab la gu bari solo lool képp ku si teewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allah rabbi foo man di nekk rek di nga ci jot ci lu gaaw. kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey muy secret bu am solo muy innaka mayitun wa innahum mayituun suma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun. boo ko xoolee moom aay bi am na juróom-ñeenti miim moom aay bi juróom-ñeenti miim am na ko. boo koy bind da ngay innaka mayitun wa innahum mayituuna suma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun. boo ko bindee nga ubbi miim yëpp yow mi nga xam ne yaay nooblu nga bind sa tur ak sa turu yaay ci kaw, kii nopp nga bind turam ak turu yaayam ci suuf. jël xadadu nafsu ñu bari dañ may wax ne li nga koy faral di wax ci say vidéo dafay bari waaye dafay xadat bu am solo. xadadu nafsu day xadat boo xam ne ku mënta jàpp amut. waaw moom boo bindee seeni tur boo paree nga jël xadadu nafsu def ci suuf. boo koy bind nag li gën mooy boo koy bind nga bind ko waxtu yor-yor muy waxtu ay 13h45 jëm 14h. boo ko bindee ba pare nga jël kayit wi wut potu meew yi nga def ci suuf ba mu digg nga jël téere bi def ci fexe ba potu meew bi nag moom nay nekk fii tàng lu bari rek. incha allah rabbi lii de boo ko defee moom suñu borom dina la tàggatal ka nga bëgg ci lu gaaw a gaaw waaye nag maa ngi dogal ngant képp koo xam ne da nga koy faral di def na nga ko def ci aajo. man xam naa secret bi mooy bi leen indiloon tey di wax ne yow mi seetaan boo abonné gun nga abonné te gën a yaatal vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yëpp ay vidéo njariñ la. xam naa kon mbokk yi fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.